salaamaaleykum wa rahmatullah xiyaaram maa ngi leen di nuyu bu baax siyaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm macha allah yal na yàlla dolli tawfeex bu baax. dinañu ñëwaat tey ci waxtaan yi ñu doon ànd waaye laata loolu rek dañuy njëkk a ñëw ci fàttali tuuti par rapport ak situation dëkk bi fi mu toll. mu mel ni am na kenn ku ma posé woon benn question lu ci xalaat ak lu tax duñ ci prononcé wu lu bëri. dafa am yoo xam ne moom wax ci sens bi lu bëri contre léeg-léeg doomi aadama bu nekk boo dëkkee bokkee ci benn société lépp luy jagal société ba rek war nga ci dox lépp luy tax société boobu di am jàmm rek war nga ciy dox. xam naa moom li tax mu waxee noonu dama jàpp ne dafa far ci ñi nga xam ne dañu war a atte wala boog wax ci seen mbirum kilifa suba ak jàmm incha allahu taala ci wàllu justice wala sax nga ne tey ndax min wi xëy na jot na ba teg lu bari. waaye foofu man li ma ci wax rek mooy que soit muy attekat wala kuy liggéey beneen liggéey moo xam takk der nga wala sax nga nekk ab sëriñ daara wala sax nga nekk enseignant wala leneen loo mën a nekk. jamono bu nekk li ngay def danga ci war a bàyyi xel sa boroom te bañ a rusloo yàlla loolu waxin la te anamu jàngale la ndax yàlla dafa am fu mu ñu défendroon te saa yu fekkee dañuy àtte lu dul dëgg wala saa yu fekkee dañu nekk ci benn poste de travail te di nangu corruption wala saa yu fekkee dañu nekk foo xam ne dañuy provoquer yoo xam ne dina tax ay nit di ci ñàkk seen bakkan wala yeneen yu demee noonu yëpp day mel ni dañuy rusloo yàlla te dañuy tax yàlla wax lu amut c'est-à-dire moo boobu mel ni lu xaw a diis la waaye anamu jàngale di ngeen ma ci baal. xam ngeen ne yàlla ci alxuraan bu xoolee suratu baqara nu ngi ko ci waxee sax bi yàlla di wax wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak lu ci yàlla de qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. yàlla dafa jékki-jékki bi mu bëggee bind doomi aadama war ko envoyé ci kaw suuf dafa mel ni dafa woote benn assemblée générale wala dafa def conseil des ministres ne leen man kat dama am wax malaaka yi dama am benn décret bu ma war a jël. malaaka yi ne ko waa décret bi ci lan la jëm ci lan lay wax mu ne leen dama bëgg a jël ku ñuy wax maanaam doomi aadama wala nit mu représenté ma ci kaw suuf. malaaka yi ne ko loolu sañ nga ko yow yàlla et pourtant ñooñu mën naa am nga yóbbu leen foofu ñuy reyante di wax lu dul dëgg di dundi corruption di àtte ci loo xam ne du dëgg ñu leen di ger ñuy tëj ay doomi jaamur ay at ñu leen di maanaam expliquer yu baree bare yàlla ne ko ñooñu nga fa nar a yóbbu maanaam malaaka yi ne yàlla ñooñu nga fa nar a yóbbu te bàyyi ñu ñun ñii nga xam ne ñu ngi fii di la sàbbal guddi ak bëccëg wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak ñoo ngi lay sàbbal te duñ la bokkaaleeg dara te it kenn duñu ger duñ def dara. waaye ca foofa yàlla défendre doomi aadama ba malaaka yi dem ba accepté subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana. kon doomi aadama bi rawatina jullit saa yu demee bay jël benn décision wala saa yu demee bay wax dara li mu war a njëkk a xalaat mooy défendre gi ko yàlla défendre woon ëllëg wane ne kii ku jub la wane ne kii kat du nangu ger wane ne kii kat du tuur deret wane ne kii kat du def nangam du def nangam. donc kon nit décision bu muy jël war na xalaat défendre bi ko yàlla défendre woon te bañ a rusloo yàlla ci digganteem ak malaaka yi loolu anamu jàngale lu mat a bàyyi xel la. ba tey ci anamu àtte yàlla ci la boo xoolee ci la gën a dànkaafoo te loolu maanaam àtte sensible gën sensible te bëgg nit di ci wax jamono bu nekk dëgg loolu tax sax ñu ne nit maanaam bu fekkee maanaam ngeen baal ma ci baat bi fenkat la wax na benn yoon lu dul dëgg kooku dootul lu motati sax seede ci wàllu àtte kon loolu lu mot a bàyyi xel te boo xoolee bi mu wax Daawuda yoon ci yàlla Daawud ne ko nu mu ko waxee sax waaw dafa wax ne yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard waaye nag faxkum bayna naas bil xaq wala tatabil hawa maa ngi lay envoyé ci kaw suuf or bi pour yéen la fer bi pour yéen la zircon pour yéen la phosphate pour yéen la
maanaam lithium c'est-à-dire yeneen yi ci aju yëpp te ngeen xam ko te xawma ko pour yéen la yéen doomu aadama waaye nag loolu li muy rëy rëy te ma jox leen ko na nga fexe ba yow daaw na ngeen àtte dëgg te bu leen topp mukk seen bànneex bu leen topp mukk li président bi di wax bu leen topp mukk li diw di wax bu leen topp mukk li diw di wax waaye boo leen àtte rek faxkum bayna naasi bil xaq lii xew ci diggante nit ñi na ngeen ko ci àtte ci dëgg donc kon jullit bu nekk wala sax aji gëm bu nekk koo mën a doon war nga bàyyi xel bu baax loolu lii lu ma ta bàyyi xel la rawatina nag ñu wax ne nit bi lu mu àtte ëllëg yawmal xiyaam dinañ ko àttewaat ak yeneen yi ci aju yëpp même sax buñ ko dul woon àttewaat ëllëg yawmal xiyaam sax mais nit jël décision wala waxeen woo xam ne ay nit mën na leen a metti ba tax ñu ñàkk ci seen bakkan loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee ñi nga xam ne xëy na dañoo far feneen moom li alxuraan rek waxoon rek wasbir xataa yaxkum allah wa huwa xayrul xaakimin muñ leen rek yàgg yàlla dina atte te yàlla mooy ngën gi attekat donc kon loolu laa ci mën a wax rek par rapport ak ki nga xam ne ñàkkul posé woon na comme question ci loolu bu ma ci jógee nag ma daal di ñëw ci li taxoon xëy na ngeen may xaar wala ñu bari boog muy ci wàllu tabia yi boo demee ci tabia yi ndongo xëy na laay njëkk a ñëw moom tabia bi dafa nekk hawaay yu boo xoolee moom tabia la boo xam ne ci wàllu liggéey ak leneen lu demee ne yëpp lu ci bari maanaam déplacement moo ko jig moo tax ci wàllu tukki sax bu ci defee tuuti effort rek yàlla mën na ko ci defal sutura waaye lu mën a xew rek tabia bi dafa nekk hawaay yu étoile bi nekk Ontario waaye nag njëlbeen ngi dafa lënd moo tax lu muy débuté rek dafay metti ci moom lool te étoile bi 3e position la nekk ñi seen tabia doon ngelaw bu ko defee nag tàndarma baax na ci moom mu di ko saraxe tissu yi ñuy sol yére baax na ci moom mu di ko saraxe kaamil alxuraan baax na ci moom mu di ko saraxe sijaade yi ñuy jullee kurus ba ci sax ndoxu zam-zam baax na ci moom mu di ko jënd di ko joxe yëpp daal bu ko dee saraxe yàlla mën na ko dolli sutura ak jàmm ak tawféex ak teraanga léegi nag heure yi étoile bi di taxaw dimanche bi étoile am bi dafay génn 9h bu demee dafay dellu si 16h mardi bi dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn déedéet damaa jum di yàlla jégal lundi laa bëgg wax 1h benn yoon boobu lay génn mardi 10h lay génn bu demee dafay dellu si 17h mercredi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h jeudi bi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 11h après 11h 18h lay dellu si vendredi bi day génn 8h après 8h 3h samedi bu nekk day génn incha allah 12h benn yoon boobu lay génn kon ndongo mu ngi noonu bu ko defee Amadou Ndour moo ciy topp xam naa moom tombé na bi ñuy waaj ñëw sax Amadou Ndour nag moom étoile bi mu am dafa nekk tabian bi dafa nekk naar yi maanaam safara étoile bi nag nekk sams bi boo xoolee moom 4e position la nekk waaye étoile kilifa la bu mag sax malgré que dina am ay difficultés yu baree bari waaye nag bu góorgóorloo yàlla mën na ko dolli sutura ak jàmm ak teraanga ak tawféex léegi nag moom mën na bari lu muy saraxe laax rawatina bu dee bisu dimanche mën na bari lu muy saraxe ceebu yàpp waaye waxuma nag mu rey c'est-à-dire bu mënee daal jënd ndawal wala même bu fekkee dafa rey sax du nekk ne day saraxe ndawal bi waaye daf koy togg ceebu yàpp saraxe ko baax na léegi ci chiffre yi 9 bool baax na 7 baax na 3 baax na wala sax bu mënee am lu ëpp loolu baax na mburu tamit baax na ci moom mbiskit aussi baax na mu di ko saraxe bu baax a baax léegi nag heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi ak leneen lu mu bëgg te yàlla bëgg a ñaan yàlla ngir mu barkeel ko mën na dàkk heure yi dimanche comme étoile mooy gouverne moo tax 7h rek mooy ñëw après 7h 14h lay dellu si waat lundi bi 11h après 11h 18h mardi bi moom dafay ñëw 8h après 8h 3h mercredi bi nag moom incha allah ndem soob na yàlla 12h benn yoon boobu lay ñëw jeudi bi bu soobee yàlla mi dara tawut jeudi bi incha allahu taala sams 9h lay génn bu demee dafay dellu si waat 16h vendredi bi moom 1h benn yoon boobu rek lay génn samedi 10h après 10h 17h kon daal lii xam naa baax na ñu yem foofu bu soobee yàlla donc ñi si des
ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk privé donc ñi si des incha allahu taala fii ak 1 heure et demie rek dinañ leen yónnee li ci des dinañ leen yónnee seen résultat ñu bàyyi ko xel comme ñi nekk privé nag ñu fàttali ko tout le temps moom fay la yàlla yàlla def jàmm ak salaam bu baax